bis bii nga xam ne lépp loo gis mu yëngu ci àddina rek bis bii moo ko waral lépp loo gis mu yëngu ci diggante Mbàkke ak Buso ak Faal ak lépp lu baax jëmm ji ñuy wooteel bis bii moo ko waral muy soxna maam Mariamatullah ndax moo nu indil suñu sang bi Xaadimal Mustafa te suñu borom bu naree wàccee ab sang jamono daf koy tànnal wàccuwaay wu baax wu mat wu sell noonu la tànnale suñu sang bi Xaadimal Mustafa wàccuwaay wu baax ndax ñoom ba dara doonagutoon dara ay trobe lan ay afisi alxuraan lañu woon ña nga cosaanoo ci dëkk bu ñuy wax Fuuta Toor booy dem Fuuta foofu la ñu cosaanoo ci benn koñ bu ñuy wax Gédé nit ñi di ko wax Gelor koñ boobu sax moom la ñu duppee Gédé gu mag gii ci biir Touba Mbacké yàlla suñu borom dogal nag ñu nekk foofa mook ñaari way juróom ya maam Asta Waalo ak Serigne Mabey Busa ak magam ju tedd ja di Serigne Busoobe ak Serigne Mariama ñoom soxna Mariama ñoom ñëpp ñu bokk fa nekk buuri jamono ya fa nekkoon nag daan leen woo ci mbirum addina ndax booba buur yi rek a nekkoon ci addina te di ko lëmbe ndax booba suñu sang bi wooteegu toon ba mu leen ci sonalee ba sonal ca ci la ñu gàddaaye woon dem ci dëkk bu ñuy wax Afe Murit mu ngi ci wetu Kaffrine boo demee bay dugg Kaffrine da ngay bàyyi tali Kaffrine bi jël tali bi jëm sa loxo càmmoñ moo dem ba ca dëkk booba fa la soxna maam Mariamatullah mokkalee alquran waaye dëkk booba fa la maam Asta Waalo Mbàkke sampoon daaraam ja jàngal fa juróom-ñeent fukki góor yàlla ak juróom-ñeent tàngaade la daan sol toog ci ab piliyaan jublu penku di leen jàngal waaye Serigne Mabey Busa may borom këram it daara la fa yoroon kon dëkk booba fa la yoonu murit cosaanoo bi loolu amee nag soxna maam Anta Ndiaye Mbàkke mi nga xam ne damay wax ne yoonu murit bu doon jumaa la damay wax ne birig ba ca njëkk jigéen a ko teg muy soxna maam Anta Ndiaye Mbàkke way juru borom Daaru Salaam Mbàkke way juru borom Daaru Salaam ak soxna Sëñ Afiya soxna maam Anta Ndiaye Mbàkke moomu soxna Asta Waalo ko jàngal alxuraan yar ko ba li ko yóbbuwoon kër sëñ Mor Anta Sali xëy na bis dina mës a ñëw dinañ ca dem mais ci gàttal ndax xëy na lépp du xaj ci temps bi ba mu dem kër sëñ Mor Anta Sali ndax moog sëñ Mor Anta Sali seen bàyyee boo ko bàyyi doomi bàyyam la kon ab jigéenam la ba mu fa demee nag ci la gis sëñ Mor Anta Sali ni mu amee yàlla nga xam ne sëñ Mor Anta Sali te jamono jooja bu doon jamono ji dañ naan ab université la yor dañ naan kon ab université la yor fépp fu waay di wuute xam-xam wala taalub nga neel boo ñëwut ci sëñ Mor Anta Sali doo ko am nit ñi bàyyeekoo gànnaar ak fépp fu waay mën a bàyyeekoo da ngay ñëw ci moom di fa sàkku si xam-xam ndax yàllaa jël leeruk Serigne Touba sol ko ci moom muy jolli xol yi di ko yëg te gisagun sëñ Bamba loolu nag moo tax soxna maam Anta Ndiaye bi mu ko gisee mu ñëw ba ci sangam bi sëñ Mor Anta Sali ne ko gis naa sa doomi mbokk ma ku ko gis di nga ci am képp ku ko jël di nga ci am lu baax mu ne ko sama doomi mbokk man mu ne ko soxna maam Asta Waalo Mbàkke am na doom joo xamante ne bii ku ko jël di nga ci am lu baax ndeysaan ak a baax ak a gore te booba fekk na moo di aawa nekk ci biir kër gi daan ne ko nag soo ma joxee ndigal dinaa dem saytu ko ba indi ko ci biir kër gi waaye nag sa ndigal laa ciy déglu sëñ Mor Anta Sali jox ko ndigal mu daal di xëy waaj laxas dem saytu ji soxna Jaara ba mu ñëwee Afe Murit gi ci wetu Kaffrine la leen fekk daal di yendu fanaan ba jant soo bi jant soo soxna maam Asta Waalo Mbàkke ne ko mën ngaa tëdd ak sa rakk jooju di maam Mariamatullah ndax sa rakka te yéen a bokkoon nekk ci biir daara ji ba suñu borom def nga dem kër bàyyi ko fi kon mën ngeen a bekk benn lal boo xamante ne bii yéen a ciy tëdd ñu bokk benn lal boo xam ne ñoo ci tëdd waaye suñu sang bi soxna maam Mariamatullah daa baaxoo bu guddee ba guddi gi xaaj mu jàpp ba sell julli ñaar rakk ajji kaamil bi di jàng balaa fajara xar mu wàcc kaamilu alxuraan moom suñu borom moo ko moo ñaale ak alxuraan ndax ci la juddu mooy deretam bi loolu amee mu tëdd nag te xam nga ne ay teggin mayewut nga tëdd ak nit di ko yëngal muy bàyyi xel soxna maam Anta Ndiaye Mbàkke soxna maam Anta Ndiaye Mbàkke it daana ko def ci kër sëñ Mor Anta Sali waaye bëggut a gane si nit tëb di jóg di jàpp ko julli it di ko yëngal ci guddi gi ñoom ñaar kenn ku nekk di wormaal sa morom yàlla suñu borom moo am lu mu namman ci ñoom bi ñu demee ba guddi gi xaaj soxna Jaara jàpp ne maam Anta Ndiaye Mbàkke ngi nelaw mu jóg dem jàpp ba sell ajji kaamil bi commencé di jàng soxna maam Anta Ndiaye Mbàkke daal di jóg moom it jàpp ñëw ne ko jox ma xaajub suuf bi kii jël xaajub kaw kii jël xaajub suuf laata bët di set ñu wàcc kaamil bi yàllaa ko namman ci ñoom moo tax mu boole leen alxuraan bi bët setee mu ne soxna maam Asta Waalo Mbàkke man de maam Mariamatullah mii moo ma fi indi woon ndax soxna Jaara mii damaa gis ca kër gee ma nekk ak leer ak ndab lu sell ma bëggoon moo ñëw ñu ànd jaamu fa yàlla saa borom kon borom kër dee su ko jàppee borom kër da nga koy jàppe jàkka doo ñëw ci jàkka ji naan jàkka ji julliwut du ma julli bu defut la ko warit yow defal li la war donte ne ma nga doon def la ko war mu ne ko dama faa gis leeruk alxuraan gis fa ndab lu set wicc ma bëggoon moo ñëw ñu ànd liggéeyal fa yàlla ca kër sëñ Mor Anta Sali ga maam Anta Mbàkke ne ko soxna maam Asta Waalo ne ko
loolu nu mën a nekkee yéen ñaar maa leen bokk yar bokku leen jàngal alxuraan kon nu ngeen di bokkiwaat benn borom kër mu ne ko soxna maam Asta Waalo ndax boo nu fekkoon ñuy lekk ci lenn ndax ñam wa neex lool di nga yëkkati soxna jaara bàyyi ma fa mu ne ko déedéet mu ne ko ndax da nga fay bàyyi soxna jaara yëkkati ma mu ne ko déedéet mu ne ko kon nooy def mu ne ko bàyyi ñu bokk lekk ñun ñaar mu ne ko loolu laa bëgg ñu def ñun ñaar soxna maam Asta Waalo ne ko nangul naa la ko waaye nañu woo soxna jaara mi nga xamante ne bii mooy aji dem ji nga xam ne ñoom dañ daan bàyyi xel tamit seenu njaboot ñu woo soxna maam jaara busa mu ñëw taxaw mu ne ko sa mbokk mii de ay tànkam ak kiitteem nee na dafa ñëw bëgg laa jël si nga dem wettili ko ca kër sëñ Mor Anta Sali ngeen bokk fa liggéeyal yàlla saa borom soxna jaara ne dann ba yàgg mu daan ne ko kooku mooy kan mu ne ko sëñ Mor Anta Sali mi nga xamante ne bii ndax ñoom ñëpp maam maaram mooy seen maam ñoom ñëpp da fi du xaj mais kon dinañ ko leer ñoom ñi ñëpp maam maaram ñoo leen meññ mu ne ko danoo bëgg nga dem foofa liggéeyal ko soxna maam jaare na dann ba yàgg daan ne ko ana nu mu def ak téere bi yàlla sunu borom bi laajut fan lay xëy laajut ñaata 4x4 la am laajut benn bureau lay xëy dane ko ana nan la def ak téere bi yàlla sunu borom bi maam Anta Njaay Mbàkke daal di muuñ daal di ne ko kooku de mën naa ne jamono ji bu yónnent doon am ma ne la ab yónnent la ndax képp koo xamante ne bii dangaa bëgg leeru alxuraan wala nga bëgg xam-xam mënoo ko wute fenn fu ci moom gànnaar ak bëj saalum bëj siin fépp la waaye di bàyyeekoo di ñëw ci moom di sàkku si xam-xam maam a soxna jaara daal di muuñ daal ne kon biir na ma ne la may wuti danaa ko fa am ndax boo fekkonte ne bii damaa jamononteeg soxna Amina mi nga xam ne mooy wayjuru yonent bi alayhi salaatu wasalaam du am mukk xaadimu du am mukk yonent bi alayhi salaatu wasalaam ma des ginnaaw kon bil na ma ne dinaa fa am koo xam ne fu nu tudde yonent bi alayhi salaatu wasalaam tudd ko booba ñu ko mayeegut ca la fàggoon cërub xaadimu rasul te jigéen la nga xam ne maam soxna jaara nag ñu daal di wax ba déggoo maam Asta Waalo daal di dellu si ci kër gi maam Anta Njaay Mbàkke dellu si ci kër gi daal di na sangam ba sëñ Mor Anta Sali waxtaan na ma ak ñoom ba juboo nanu ba dinañ la ko indil sëñ Mor Jaara daal di dugg ci biir daal di ne ko waaye na nga xam ne kër gi ab néeg amu fi ñaari néeg rek a fi am bii maa ci dëkk bii yaa ci dëkk bee ab càkkar la càkkar xëy na ñi ti xaw a dëkk ci àll bi nañ ko xam mooy néeg mun xadd bu xaw a yemaa amuti per sax waañ lañ ko daan def mu ne ko ñett yi doo nga fi ne te buñ fa toggee ba ngoon ca la dongo yey fanaan mu ne ko waaye loolu amut solo na ñëw rek waaye balaa moo ñëw dana fekk man ma génn sama néeg man soxna Anta Njaay dem dëkk ca waañ wee jox soxna jaara néeg bi ndax leer na ma ne ngorom ak jomam dana tax bu ñëwee fekk ma ci néeg bi du nangu mukk may génn di dëkk ci waañ wa di ko fa di dem di dëkk ca waañ wa di ko jox néeg bi soxna Anta Njaay mi nga xam ne moo di aawa ci biir kër gi moo génn néegam dem dëkk ca waañ wa buñ toggee ba ngoon jot mu wàqi ba mu xóot mu wëlbati suuf si dugal doom bi ci biir lal ab sëram tëdd soxna maam jaara jël noo néeg booba dëkk ca bi nga xamee ne nag juboo nan ba waajale ko aafe murit muy ñëw diggante bi nu jullee timis ba noppi lan ko waajal teg ko ci fasu naaru góor mu war a ñëw wàcc si Mbàkke Bawol fekk fi sangam ba nee na bi mu ñëwee bay génn aafe murit bay jub bay xaw a romb Kaffrine ci la fas wi fa kastalu mu daanu bi fas wi fa kastaloo mu mel ne ku xaw a daanu ci la ne may leen ma jàpp julli gee ndax damaa julleegu doon gee waaye boo demee ca téereb sëriñ alxaaji Mbàkke ba nga xam ne ci la tënk waxi sëriñ Touba tënk na ca ne man la fa kastal fas wa de ci man Ahmadou mii la bàyyeekoo ndax man duma wàcc ci wenn wajur woo xam ne day faat waxtu kon maa fa kastal fas wa ngir mu mën a julli gee mu julli gee pare doo ñu doog rëpptal wuutal si Mbàkke Bawal bi mu ñëwee Mbàkke Bawal ñu fanaan ba bët set ci la ko soxna maam Anta Njaay woo ne ko askanu Mbàkke daa am lu ñu baaxoo ak maaram ndax fii képp koo xamante ne bii wàcc na fi képp koo xamante ne bii wàcc nga fi da ngay waat nan nga war a mën a nekk ci biir kër gi ak lan nga fi war a am mu ne ko yaay sama mag di sama sang te it yaay sama njëkke ndax soxna maam Anta Njaay Mbàkke ak sëñ Mor Anta Sali seen bàyyee bokk bàyyi kon njëkkee ma kon dama lay bàyyi nga waat ba bët set ma doog laa waat ngir wormaale la ko soxna maam Anta Njaay Mbàkke ne ko maa ngi giñ ci bu àndeek dogalu borom bi ndax nit mën naa bëgg waaye suñ borom mooy dogal fas naa fi yéene am jant ak weer moom la fa am muy maam Cheikh Anta Mbàkke borom dërëm ak ngërëm mooy njëkk a seex ak Serigne Afia Mbàkke ñu di ko wooye Elimaan te turandoom yu bari Afia la Elimaan lañ leen di wooye waaye tur wa dëgg moo di Afia moom la fa am soxna maam Jaara xëy ne ko man de dinaa fi am lu toll ne asamaan nga xam ne day tiim jant tiim asamaan tiim suuf sépp dinaa fi am lu toll noonu gannaaw si ñena nag fas na yéene takk ak laxasaayam li mu wax lépp mu fas ca yéene def yitteem ngir la mu bëgg mu am ko ci kàttanug sunu borom ci noonu nag la daal di takk ak laxasaayam te musu koo tekki di topp ndigalul borom këram ba
ba ñu gàddaaye foofa ñëw dëkk bi ñuy wax Xuru Mbàkke li ëpp ci dunduk maam soxna Jaara foofa la ko defee ndax koo xam ne fanweeri at ak ñett la dund dëkk bu mu def juróom-ñeenti at foofa la ak dundam ëppee te Xuru Mbàkke la def juróom-ñeenti at su ma saana xëy di rooti day yenu legetu xar boo demee ca bërëb ba di nga ko fa fekk legetu xar goo xamante ne bi buñ ko doon mandargaal tey dana doon ñetti paan waaye bu ñëwee ba jub kër gi dongo yee koy kar di ko naan mu sukk ñaari bëti oom yi ñu koy njoolu di ko ñaan naan di ko njoolu ba ko di ko naan ba mu des tuuti bu toll mbeeg waxtu julli mu ne leen bàyyil leen ma ci lu ma jàppe ba julli loolaa tax suñu borom defal ko teraanga may ko fa ñetti ñoo xamante ne bii kenn ku nekk mënoon naa yor jamono muy sëriñ Maam Mor Jaara magi mag sunu sang bi Xaadimal Moustapha ak sëriñ Abdoulahi Mbacke moom lañ denc ci buntu Mbacke Xuru Mbacke booy dem ci wetu raay bi foofu lañ ko denc sëriñ Abdoulahi Mbacke dëkk booba nag xawoon naa dem sax ba gent dinañ ci indi ak leeral bi mu demee ba dëkk ba xaw a gent sëriñ Touba diirub li mu nekk ci géej gi chaque jour sëriñ Abdoulahi di ko feeñu ne ko yaa ngi ma mujj jamono bàyyi ma wéet lool ba fa ma dëkk xaw a ràpp te damaa ñëw jamono man ak yow ñu bokk way juru góor ak way juru jigéen mu ngay sama rakk ma xool la xam ne attan nga jan bi te duma xëccoo ak yow dara moo tax ma bàyyee la jamono dem waaye man de su ma la mujjoon ginnaaw duma la bàyyi nga yót loolaa waral sunu sang bi ba mu jógee ci géej mu rëddal fa Serigne Mbaye Jaxate dina dëxal ko fa Serigne Touba denc nañ fa juróom-ñeenti doomam Xuru Mbàkke ci benn néeg kenn rek a ca beru muy Serigne Abdou Salam Mbàkke moom lan gan ñi ci des ñëpp a bokk fu ñu leen denc mu daal di cay teg sunu sang bi Xaadimal Moustapha daal di cay teg soxna Faat Ja mi nga xamante ne bii moo di caatam ñu baree bari ci yoonu Mbàkke dañuy jàpp ne soxna Mariama amul doom ju jigéen mais am na doom ju jigéen soxna Faati Ja la waaye fi ngay xamee ne soxna Jaara moo mën a muñ soxna Faati Ja moomu bi mu tolloo ci raam ñu dem sanc dëkk bu ñuy wax Poroxaan ndax boobu mag ñi dañ daan wër di xare fu nu sanc bu yàggee ñu jóge fa dem sanc fa ca des boobu la soxna Faati Ja toll ci raam naar yi daal di ñëw foofu ji soxna Faati Ja ji soxna Jaara ak jikkoom yi sell yi ak njabootam gi ni nu tedde ñu daal ne kon de kii mooy ki nga xamante ne bii moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon wax naan xaddis ba ne ku fekke taarix ba topp sëriñ Tuubaa du dem naari ngir maam Jaaratulaa kon ñun murit yi buñ demut sawara soxna Jaara tax te jigéen la ñu daal ne kon moom la ndax lool bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu tolloo ci war a ñibbi àjjana ci la doon mel ne comme liñ ko mën a waxee ci baati olof mooy sukkuraat malaaka mi nga xam ne moo war a jël ci ruu gi ñëw nuyu ko muy tuur ay xéewal Seydina Jibril daal di ñëw ne ko sa borom nee na bu fekkee dangaa bëgg a guta faatu mu far dee bañ a tee am mu ne ko ragaluma faatu waaye damaa xam ne aw xeet a ngi ñëw xeetu gàtt la ñuy doon te sowu jant la ñuy dëkke te bëggoon naa ñu jot ci sama woote bi ndax xeet wu dëggal la ñuy doon buñ ca jotee lu yàgg-yàgg sama lislaam ji ca ñoom lay mujjee te nit ñi ñuul la ñuy doon ci sowu jant bi la ñuy dëkkee loolu rek tax may jooy te dama ragal ne su ma demee te ñëwuñu duñ jot ci sama woote bi sunu borom ne ko su boobaa danaa sàkk ci sama jamaal ji ak sa jalaal ji sànni ko muy daggitu yërmande ma wàcce ko ci seen biir mooy Xaadimal Moustapha nee na bi loolu amee moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di jooy ba yàgg mu muuñ ñu ne ko ana yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam dangaa jooy ba yàgg aw ñaq sóor la nga mel ne koy lox ba yàgg nga muuñ mu ne xaddis ba ne ku fekke taarix ba topp sëriñ Touba du dem naari ngir maam Jaaratulaa loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax te digganteem ak sëriñ Touba def na téeméeri at yu topp kon ñëw sëriñ Touba gaa yu baax yépp a ko gisoon bi loolu amee nag naar yi ne kon nu ñuy def ba am ci ñu ne ko jigéen moo gën a yaatu te jigéen meññeef la nan sàcc doom ji jigéen ji ndax ñii buñ leen bàyyee bu yàggee diine ji ci ñoom lay mujj buñ sàccee doom ji jigéen ji buñ demee buñ ko yaree ba mu màgg ñu mayee ko ci suñ biir su boobaa deret ji dana dellu si waat ci ñun ñu sàcc soxna Faat Ja waaye fa leen yàlla na la nattoo dañ koo def ci mbuus takk ko wëlbate ko defaat ko ci saaku takk ko ba ñu demee ba génn Kébémer ba dem dëkk bu ñuy wax Njaañ ñu ne nan ko seet ndax tàngaay yu metti na te yàgg na ci saako bi biñ ko tekkee fekk yàlla suñu borom moom ko mu ñibbi àjjana boo demee Njaañ di nga fa fekk barabu soxna Faati Ja yaare Mbàkke yi ku ci taawloo jigéen soxna Faati Ja nga koy tudde foofa lañ ko denc mooy waaye li lay xamal ne soxna Jaara moo mën a muñ booba dañoo demoon ca xare ba ñenn ñi ne daa rooti woon ñenn ñi daa taxani woon musu koo jooy te musu koo jàmbat ndax nee na bëgguma koo jàmbat sama sang bi di ci am gëgëstali xol te du ko mën a jëli te su ma ko dee jàmbat ak doom ni mu neexee ak ni mu sëse ci yaayam doom ji raam saa su ne da cay am naqaru xol wala ay gëgëstal te du ko te bëgguma dara loo xamante ne bii day indil sama sang bi gëgëstali xol kon kooku mooy soxna Jaara topp sëriñam topp yàlla sunu borom mi ko bind
nga xam ne looloo waral ñu naan ko maam Mariamatullah nga xam ne Serigne Touba dem na ci bi muy bind jabartu bu ne yaa rabbi sunu borom ne ko déedéet del wax yaay jaari yow sama dëkkaale bi ndax yaay ma dëkkaale woon ak moom bañ ne ko maam Jaaratullah moo tax bu sunu Serigne Touba dee bind bu ne yaa rabbi sunu borom ne ko del wax yaay jaari yow sama dëkkaale bi kon kooku mooy maam Mariamatullah di jigéen joo xamante ne bii mat na roy waay ñu dellu si waat ci biir Xuru Mbàkke googu nga xam ne sàkket wi nuy wax fa la ko téye woon jant bi sono yàlla ji di taw ngelaw li metti lool permis nekk ci wetu daara ji daar di daanu mu jóg di sëñ Mor Anta Sali ne ci permis ndax saa yu ko déggee mu yëngu rek day jóg jigéen ju baax noonu lay def saa yu sa jëkkër yëngoo da ngay jóg dem xool ba xam ci lu muy yëngu bu dee lu naqaree nga ànd koog moom bu dee lu neexe it nga ànd koog moom bu dee tiisa it nga dalal ko defal ko delloosi ko ndax sunu borom moo ne góor ñi bu nu génnee ci biti ëtt bi wala mbedd mi nga xam ne coono yi jàkkonteel ci marché bi ak jafe-jafe yi ngir wutum dépasse ku mën a jur wala koo xam ne mat nga ko bàyyi mu di la jànnee ko receti moo waral bu dellu si waatee ci kër gi dafa war a doon àjjana ci moom ba mu fàtte coono ya mu dajoon ca bëccëg bu xëyee mën a wutiwaat lu raw lam amoon loolu moo tax saa yu masaana dégg sangam di yëngu day jóg ñëw xool ba xam ci lan lay yëngu mu ne ko permis daar ma di ko defaraat waaye teel ma ko ma dem te ñëw soxna jaare tee permis sëñ Mor dugg ca biir daal di toog ci lal bi di wër lu mu ko defa def far bët dogalu bi yàlla suñu borom mu nelaw fa ba fajar si xar mu war a jóg julli ji fajar soxna jaare tee rek sàkket wi di daar bi mu jógee nag di julli ji bay jàpp la ñëw toog waaye melax yi bàyyee ko ci asamaan moo ko woon soxna jaare bu ne xay mu séen ko mu ne ana kooku mu ne ko man la Mariamatullah yaa ma ne woon jàppal te néew góoma bàyyi la looloo waral teewu sàkket mu daal di taxaw jàpp ba sell jublu penku daal ne ndax soxna si ni mu ma toppe naa ko yàlla saa borom waaye ndax soxna si ni mu ma déggal naa ko yàlla saa borom bisub keroog la ko dogul xaadimal Moustapha nga xam ne ngërëmul borom kër moom du ay caaxaan ci biir loolu da daan def bu xëyee suba togg laax ndax jombonte naag borom këram xëy ak ca jamono jooje na mu mettee nga xam ne ak dund dafa jafe woon mais bu xëyee dana lijjanti ba amub laax toggal ko borom këram mu ndékkee ko bi mu xëyee di teg laax bi sëñ Mor Anta Sali xam nga àdduna loolu yàgg na fi sooy def dañ naan day njistal ñii naan li muy def yàlla taxul nee na mu ne danaa ci xam dara bi soxna jaara tegee laax bi rek sëñ Mor romb ko daal di war ci fas wi néewu ko fii laa jëm néewu ko fee laa jëm daa war fas wi rek dem waaye moom itam néewu ko sama sang bi dama yow xaaral ndékki dafa togg ba laax bi ñor bi mu ñoree mu daal di koy def ci leget jël soow ma teg ca daal di teeñu yenn ko ne du ma koy yenneku te gisuma sama sang bu tedd ba waaye lan lay tegtaloo mooy weyu tànki fas yi topp tànki fas yi fu ñu joggi mu di ko xool xàmmeet fasu jëkkëram ba xàmmeet tànki fas yi fi ñu koy teg mu di ko topp ba fekk ko ci biiru xur li ëpp ci mbindi Serigne Moussa Ka nee na ba mu koy yenne ko maap bi woon ci digg bopp bi da cee topp ndax daf ne du ma yenneku te gisuma sama sang ba te ku ne xam na ne ab laax day tàng waaye sunu borom fay na ko ndékkeem loola de wallaahi moo di ndogu yi bu ngoon jotee fu setu xaadimal Moustapha nekk danañ togg ndogu yónnil la ko yàlla sunu borom mooy fay soo defalee sa borom kër yàllaay fay borom kër du fay waaye yàllaay fay bu xolam seddee yàllaay fay moo tax yàlla sunu borom fayee ko ndogu yi muy kenn ci yoonu murit di royukaay boo xamante ne bii suñ ko doon waxtaane fii ba fajar du jeex maam soxna jaara moom yegg na ci sëñ Mor Anta Sali ami gan mu war koo berndeel wala mu war leen a tàngalal café yàlla ji taw ba tooy ñenn ñi ne amul matt ñenn ñi ne daa fàtte woon a fat mattam bu doon keneen ne danaan gaz bi jeex na képp jigéen ñi dañ ciy bañ a tàngal café gaz bu jeex dañ ciy bañ a tàngal café wala seen jëkkër xëy dem te du ndékki te duñ ko lijjanti waaye moom dafa jël ay yéreem ëmb ko ba mu jekk booba gaali dénk yee amoon xar ko ñëw tàngale ko café ngir bégal gani Serigne Mor Anta Sali moo tax yàlla bégal ko ci café fu café mën a ne ci adduna bi café murit yi la ñoo xool café Touba yàlla sunu borom moo mën a fay ndax bu lay fay moom day dëngal bari ko ba booy jëf nag dangay dem ba yokki mbaa nga yoxoxel waaye sunu borom moom bu lay fay kenn mënta dox diggam ak loola day dëngal bari ko ba muy sotteeku te kenn du ci mën dara moo tax mu fay soxna jaaram bi loolu amee nag ki la continué ca mbaaxam nga ak tabam nga ak teddam nga ba nit ñi ñibbee Poroxaan fanweeri at ak ñett la fa def Poroxaan ñenn ñi nee nan juróom-ñeenti weer la fa def ñenn ñi ne ñetti weer fa la génnee àdduna sëñ Mor am lu ko metti lool ndax ka ko déggaloon ko si soon ci ab xolam ki nga xam ne daf koo jàppoon ngir alxuraanu karim génn àdduna mu denc ko barab boobee di Poroxaan nga xam ne bi nu demee ba sunu sang bi Xaadimal Moustapha ñëw di woote te noonu itam bala ñoo jàll ñu taxawlu foofu ci ay dëkkandoom ndax noonu la meloon ak ñi nga xamante ne bii ñoom la bokkaloon kër sëñ Mor Anta Sali ku ci mel ne soxna Anta Ndiaye Mbacke
ak wayjuru maam Thierno Ibra Faty ak soxna Coro Mbàkke ñam fa fekkoon ñëpp noonu la meloon ci noonu ndax sëñ Moussa Ka dane mosuta julli te jàppul mosuta wirdo te ñaanul doora wër këram buubal daa di wër sangam tuubal soxna Jaara Buso nuyu ji na ay dëkkandoom soxna Anta Njaay mbokkum taala Anta maam maaram mooy njëkk jigéenam ndax li tax muy njëkk jigéenam njëkkeem la mooy njëkk jigéen mu ne nuyu ji na njëkk jigéenam looloo waral sëriñ gaawaan di rakki Bambay jaamam jaam sayir la jaam xaadir moo waral mu di xaadir looloo waral sëriñ gaawaan di jaam sayir jaam baatin moo waral ndax doomi bàjjanam la kon ab jaamam la moo tax borom gaawaan la njëkk a teral moom la njëkk a seexal moo mën a njërle kon kooku mooy soxna Jaara waaye gis nga soxna Faty Issa mi nga xam ne mooy wayjuru maam Thierno Ibra Faty tamit taxoo gu mu taxoo woon ak moom tax na bi mu fi jógee soxna Faty Issa ak déggoo gu mu déggoo woon ak soxna Jaara tax na ñu baree bari ñi mujj ñëw dañoo defoon ne soxna Faty Issa mooy wayjuru Serigne Touba ngir taxoo gu ñu taxoo woon ndax Serigne Touba mos naa bind ab kaamil jox ko maam Thierno mu wër marché yépp di ko jaay ci ñetti dërëm mënta jar te muy mbindum suñu sang bi Xaadimal Mustafa ndax Serigne Touba dafa doon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xarfin bi xarfin lépp la doon yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam da daan xiif bay tayle ay mbubbam ngir du am lu mu lekk da daan amee bor di tayle ay mbubbam ngir bëgg koo fay ba mbub ma dégg nga ko ci wolofal sëñ Musaa Ka mu ne mbub ma xaw tuuti mu wel fa loolu nag la doon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba nga xam ne borom boobu bi mu ko amee wër nañ fépp di jaay kaamilub suñu sang bi Xaadimal Mustafa mënuñoo fexe ba mu jar waaye soxna Faty Issa moo gis maam Thierno ne ko Thierno Ibrahima ana lu xew mu ne ko suñu sang bi Xaadimal Mustafa de sama mag ju tedd ji moo amee bor te borom bor ba di ko wëree mu bind ab kaamil di ko jaay te mënta fexe ba bor ba jar soxna Faty Issa moo tekki ay takkaayam jox ko maam Thierno mu dem jaay ko faye ko bor ba nga xam ne bi nga xamee ne sëñ Touba dem na ba tawat woppam jooju nga xam ne ci la binde woon Matlabul Sifaa yi ñenn ñi nee nañ sëñ Touba ko bind ñenn ñi nee nañ soxna Awa Busa ko bind waaye ci li gën a wér nee nañ soxna Awa Busa ko bind waaye muy firndeel jàmbaaru jigéen ci yoonu l'islam ba nëgëni nga xam ne sëñ Touba dafa tawatoon ba mënta yëkkati loxoom di bind tëdd fi mu tëdd da daan wax soxna Awa Busa mi nga xam ne mooy wayjuru Cheikh Mouhamadal Fadal di bind ba moo bind Matlabul Sifaa yi ñu bari buñ tawatee moom la ñuy jàng ngir bëgg a wér te boo koy jàng di wér amul sax ma dem te ñëw boo wérul rek ci yow mi ko jàngal nee na bi mu koy bindee ba yeggal soxna Faty Issa wayjuru maam Thierno daa ñëw ne ko sama doom ji ana loo bëgg a jëfandikoo mu ne ko toggal ma laaxu bisaab bu ñuluge ndoxum jar soxna Faty Issa jël jar gi def ko ci cin li baxal ba mu bax mu seppi jar ga teg ndee jël sànqal si laax ko ñëw indil ko sunu sang bi Xaadimal Mustafa bi mu ci jëfandikoo ba noppi xaw a amuk tan ne ko ana loo bëgg ma fàggul la mu ne ko damaa ragal ci biir bàmmeel mu ne ko bu ëllëgee ba wàccee maa lay ŋàbb ba defal la ci biir sama bopp ci biir bàmmeel xanaa sa xel war naa dal loolu tax bi ñu yóbboo Serigne Touba ci géej gi mu def fa juróom-ñaari at bi mu ñëwee sunu sang bi Xaadimal Mustafa yàgg fa yónneewut wootewut ndax booba téléphone amul tubaab bi bind ab leetar daan ne seen waaja daan nekkoon ci biiri mbokkam di jëgëranteeg ñun bopp waaye xam na ne ba nu ko yóbboo ba ca dëkk yu sori yee mënal nan ko dara ndax faat nan ko mag ñi ku nekk nang faawa naan Serigne Touba bu nekkatul ci jamono lu ñuy def ñëpp tàggoog seen sago booba maam Thierno ngi dëkk Daaru Marnaan magam ji sell ji dëkk Mbàkke Xawar ñuy jaabante ci diggante boobu bañ demee ba ngoon soxna maam Anta moo woote ne ko ana Thierno Ibra Faty lu xew mu ne ko tubaab bi moo bind ab leetar ne sa doom ji tedd ju sell jooja kat nee na nu faat nan ko te neexut a weddi ndax ba mu demee ba ci géej gi ba tey kenn déggu ko gisuñu ko mu bind gisuñu ko ci dara te ñoom kun ma sa yóbbu faat nan mu ne ko yow Thierno Ibra Faty xamagoo sa mag ja ndax sa mag ja ne woon na moo may nangu yoor ma ci biir bàmmeel te maa ngi nii di dund te lépp lu mu wax dana ko def te maa ngi nii di dund kon sa mag ja mu ngi ci kaw suuf di dund te boo ko sàkkoo gis di nga ko gis maam Thierno Ibra Faty bind ab leetar ñëw ba ci tànku lalu soxna Faty Issa mu suul fa leetar ba ca saase la dégg Serigne Touba di ko tontu naan ko Thierno Ibrahima rikk na nga ma téel njaboot bi Thierno Ibrahima rikk na nga gore Thierno Ibrahima dew ma fenn damay liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam léegi ma dellu si waat ci saase la ko dégg kon kooku mooy soxna Faty Issa soxna Jaara mu nga xam ne Serigne Touba dem na ci géej gi ba ñëw ñu yóbbu ko gànnaar mu def fa juróom-ñaari at ñenn ñi ne juróom-benni at mu jóge gànnaar ba ñëw ñu yóbbu ko Ceyeen Jolof ba mu demee Ceyeen Jolof nag ci la woolu soxna Faty Issa ne ko wool leen ma sama waajur wa di soxna Faty Issa waaye ban ñëwee ne ko wuyul ku tedd kee lay woo la ne lan waxoon rek la bëgg a def ndax ne woon na moo may yor ci biir bàmmeel te boobaak léegi gisewu maag moom àpp bee jox daal di séddale alalam ci gëm gu mu gëm Serigne Touba
ba mu demee ci yéen Jolof la ko sunu borom daal di moom Serigne Touba ko waajal ba nangu ko dugal ko ci biir bàmmeel loolu lu ko waraloon nëkk gu way jur ya nekk mu rafet ndax ñoo jël seeni doom ne ko topp leen seen mag ji di Xaadimal Mustafa kon loolu di royuwaay ci ñun jarul ñuy jëggaani ndax jigéen dafa am wàccuwaay ci l'islam jigéen bu bàyyee boppam moo bàyyi boppam mais jigéen mësta des ginnaaw ci l'islam ba l'islam méttee ba métti jigéen a jël alalam di ko ci financé ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam amul lu mu lekk soxna Xadija may soxnaam moo ko daan jox muy lekk ak njabootam ba l'islam méttee ba métti jigéen moo daan jël lépp di ko financé ba fu nu tuddee ci l'islam tudd fa jigéen a njëkk a dee ci l'islam muy soxna Sumaya mooy njëkk a wàcc ab liggéey ci kàddu gi te nuyonteeg suñu mbokki soxna yu tedd yi di leen jaajëfal bu baax a baax di ñaan yàlla suñu borom mu dolli leen a dooleel dolli leen a kàttanal ndax suñu borom mooy dimbalee te mënoon na noo xiir ci leneen te xiiruñu dara lu dul ci jëmmi Serigne Touba ja rek bëgguñu dara xalaatuñu dara mënoon nanu liñ dajale fii ñu jënde ko ay or wala ñu tëgge koy soirée waaye wallaay lal asim defuñu ko danoo jël lépp delluwaat ko Serigne Touba Xaadimal Mustafa te xam ne lépp mooma ndax moonu tànn ca tànnukaay ya kon Serigne Touba kenn mënu koo fay ndax ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam tànnee ruu yi ba noppi lañ ko woo mu ñëw tànn ci biir tànnee fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon foofu la ñu tànn ba muy samp yoonu murid dañ ne ko lii ngay samp du dem ñoo ko analu tax ñoo ko nit ñoo ko defee moo fi amul mu ne nit ñoo ko defee moo fi amul mu ne ko mbooloo mii fi na ci laay tibb def ko ba muy jaabante di dem di tibb ca mbooloo ba yàgg mu ne jaabante bi damaa sonal damay dem ca xasal fa suñ borom di dogale ma niiw ya ma tànn fa sama ñoñ wàcc leen ci seen diggi way juree ku ci dooti doonu murid te du ko sañ a bañ kon Sëñ Tuubaa moo nu tànn dinu saytu ba ñëw fii kon lu nu ko defar rek doyut soxna Jaara lu nu ko delloo njukkal doyut kon sunu mbokki tubaab yi tamit di soxna Mari mi toog ñu ngi koy sant bu baax a baax ak délégation wax dëgg yàlla tarkalla macha allah waa daairatu Maam Fawade di Wele ci soxna Ndey Dia soxna Ami Kolle ak soxna Daba Seck ñoom ñëpp it ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax suba ba léegi ñoo ngi ñëw ci waañ wi ànd koog ñun waaye loolu nag mooy ndigal li ndax Serigne Touba nee na képp ku ngeen gis waxutum murit képp ku ngeen gis muy wax ashadu an laa ilaha illa ashadu anna muhammad rasulullah na ngeen xam ne kooka seen mbokk la te bi tubaab bi ñëwee ci moom ne ko danoo bëgg nga wax ñu ñaata taalibe nga am su ko defee ñeneen ñi ci des te xam ne bokkuñu ci yow ñu jàpp leen fitnaal leen mu ne tubaab bi damaa xeex ba sonn mu ne lu ma dara léegi mu bëgg maa jël di ma xeexee l'islam daan ne ko képp koo gis muy wax ashadu an laa ilaha illa ashadu anna muhammad rasulullah sama njaboot la bokk képp koo ko gis muy julli di jublu penku rek ci sama ñoñ la bokk ndax booba dañoo bëggoon bu nangoo ñu jël ñoñam xeete ko ne jël Sëñ Tuubaa di ko xeexee l'islam te moom da leen a xam démb tey dooga ñëw kooku mooy naaru maam soxna Jaara di sëtu maam Asta Waalo ak Sëriñ Mabéye Bousso kon ñu ngi leen di delloo jaajëfal bu baax a baax duma jeexal nag te nuyu ma sama mbokki dëkkandoo yi di wàlla nuus maa ngi leen di nuyu bu baax a baax wax dëgg yàlla ca ngoon ñu def seenub délégation bu rafet ñëw teew fi ak fépp fu daayira mën a bàyyeekoo rek te bokk ci nekk fii ci Touba Argentine rek teew nga fi ak sa addiye ak sa pas-pas boole ñaq ak ñoqi la maam Cheikh Ibrahima Fall Mbacké waxoon waa La Plata tamit ñëw nañ fi teew fi teewaay bu rafet ci suba ba léegi wax dëgg yàlla ànd ak ñun liggéey bi mën naa ne sax ba yëf yi commencé ba léegi ànd koog ñun di woote téléphone ak xalaat ak waa José Pass ñoom ñëpp ñëw nañ teewandoo fi kon ñu ngi leen di delloo jaajëfal di jaajëfal jëwrin Talla Sall buñ ko tuddee rek tudd nañ mbokki jëwrin yi nekk ci Argentine yëpp ndax boobaak léegi mu ngi jàpp ci jataay bi ak lépp waa Ngaay diaspora it ñoom ñëpp teew nañ fi ak seen addiya ak seen yéen ak waa pas ak seen pas-pas waa Touba ca kanam sama séddoo ñooñ moom maag ñooma far teew nañ fi ci njiital Serigne Cheikh Ndiaye jëwrin indi fi addiya ju takku ñoom tamit waa kër Cheikh Abdoulaye Mbacké nag moom li may wax ne dañoo niru seen jëwrin ba niru ko ci ñàkk caaxaan ba ma ko woowee ne ko màggal gi la ne ma man ci bii ma woowee ci laa lay dugal sa addiya barki maam Cheikh Rafal dugalal ma ko léegi kon nag fi may jeexale mooy sama yaakaar yi tey ak ëllëg ak waa kër Cheikh Mouhamadal Fadal ñoom itam teew nañ fi képp ku di murid rek te jabootoo ci waa Flores ñoom ñëpp teew nañ fi li ñuy waxe nag ne daanu li borom xam-xam yi wax ne daanu dajut suuf xalango it dajut suuf waaye képp ku di jullit rek jàpp nañ ne ñëw nga ci bis bi te ñu ngi lay sant di la gërëm ndax li may wax saa su ne ci xol ne ci xef yi moom ne ci xol bi da koo gën te Sëñ Tuubaa def na loo xam ne ñun ñëpp ku ne yaa ngi ci sa xolub morom fi may jeexale nag mooy sama yaakaari tey ak ëllëg di maam Cheikh Ibrahima Fall du ma wax ba jeexal te tudd ma ko may sa liggéey Kumba Fall faraxati borom jàndeel kooku mooy maam Cheikh Ibrahima Fall lii lépp mooma barki maam Cheikh Fall ba muy ñëw kër Sëñ Tuubaa fekk na fa fanweeri nit ak juróom-ñeent waaye ba mu ñëwee la lépp leer
moo tax Serigne Moussa Ka ma koy tënk ci ak gàttal daal ne mas nay xibaar ak njëbbaloom bay wax ni yàlla mi ko moom moo ko ne sëñ Bamba moo la moom raasi ko jox ko say pexe tegtal ko yoon wa ab murit di jaar ba raw pexe marit bari murit bari ngërëm te dootu ree di def pexe mu xëy suba dem Tayba Ndakaar ngir dégg Bamba di fa xaar seet na Serigne Tayba Ndakaar cim njàng lay xamee pexe mu tëdd guddi listixaar ba mu xëyee ca tisbaar Serigne Makhtar Touré fa jaar leeram nga won ko ay pexe mu gis fa Serigne Adama Gueye sànni mbiram daa di ca ngoy mu won ko mbër mu mag ma Bamba mu naan ko koo bëxe mu won ko tegtal yi moo ko tegtal ya ca moom sëñ Bamba wax ko la fa moom mu xam ne gis na ko moom mu jël ay mbiram joxe sëñ Moussa Ka feeluwaat ko ca wet ga ne ba mu ñëwee Mbàkke Bawal def na waa kër gi bàyyi wal naay soq ko tey root booleeg liggéey di ko joxe moo tax sëriñ ma Samba Jaara Mbay feelu ko ca wet ga daan na ndar la ko doomi Jaara Mbay waykat wa Seex ma Samba Jaara Mbay yaa tax dënnam bay bëx-bëxi mu jóge fa àgg ndand faal fekk fa doomi Ngóone Faal def ko ne lamp bu nu taal faal njaga yaa réyi pexe lii yooyu lépp yow maam Seera Fall munu maa wax ci moom ndax cofeel gu ma am ci moom barki maam Seera Fall sama yëngu sama dal sama dund sama njaboot samay wajur lépp dama ko koo jébbal bu ma ci naree yox-yoxi yàlla naa faatu ca bis booba sama lépp Seera Fall la ci laa juddu ci laa yaru te ci laay dee it barki maam Seera Fall di ko seereel jullit ñëpp nag ñu ngi sant nag mbokki soxna yëpp ndax démb fii la ñu fanaan démb la ñu xëy dem duggi booleeg ñaq ak ñuqi fanaan fii tey xëy yenduwaat fi bëgguñu dara lu dul soxna jaara di tàllal itam loxo mbokki jëwrin yëpp xam ne ñii ñu nekkal ci dëkk bi di ko seereel jëwrin Talla Sall mii ay jigéen lañu te l'islam fu mu tudd góor tudd na fa jigéen mënu leen a dem bàyyi ñu nit mënu ñoo dem bàyyi ñu te wallaahi yéenay suñuy jëwrin te bu ëllëgee fu ñu leen taxawal dina ne ane seen jigéen ñi kon lu mën a xew rek ñun donte ne dañuy raam jéem leen ñoo ñoddi te dugal ñu ci seen biir te xam ne amuñu lu dul yéen suñ xol yi sëñ Tuubaa ci nekk jigéen nag day yëngu di nax ndax sëñ Tuubaa sax da koy wax dana yàlla sunu borom na nga xam ne jaam ñi luñ mën a def yow rek lañ bëgg duñ la booleeg dara ndox nit dañ koo bind ci ndox ak ban bu yëngoo day nax bu dalee rek teey mais ku nu xool xam ne sëñ Tuubaa lañ bëgg kon lu mën a xew ak lu mën a def rek na ngeen xam ne mënu leen a dem bañ mënuñoo dem ba leen te it fas ne noo takk suñuy laxasaay topp seen ginnaaw ànd ak yéen liggéey sëñ Tuubaa bi bu nu demee ba doxatun sax na ngeen ñu dimbali ngir yàlla takk nuy buum di nu diri di nu indi ci liggéey sëñ Tuubaa bi am na lu sëñ Tuubaa moom lañ bëgg ci la nuy juddu ci la nuy dee bu leen nu bàyyi ñi toog ñëpp sëñ Tuubaa leen ñor barke maam Seera Fall boo leen laajee ñu joxe boo leen woowee nu ñëw waaye doomu aadama matut bu ngeen bi geesoo gisu leen ñu xam leen ne matadik doomu aadama la te góor ak jigéen bokkunu ndax ñii fi ne danoo yori tuut tànk yor ay borom kër mënoo yor sa tuut tànk mu war a xëy jàng nga di ko yóbbu di ko jëli ñëw ci ndaje ba 2 heures du matin mënta nekk bopp du bët du yan waaye xam na lu bopp attan di ñëw fii réunion ba xaaju guddi mënoo ko mënoo yor sa borom kër dem xëy ca marché ba mu xëy nga wàcc war a togg war a fóot wala bare wala fobeere ba ko fa di ñëw ci daayira mënta nekk ndax lu mbedd mi lu métti ci yéen rek bu ngeen ñëwee ñoo leen di defalaat ci biir kër gi kon nag mënunoo boole ñëw daayira ak di leen naxal seeni doom ak di leen defal kon bu ngeen ñu sut ci liggéeyu sëñ Tuubaa bi du yaafus de sëñ Tuubaa rek lan bëgg nit ñaa ngi toog ku ko ci bëggul na wax ñëpp moom lan bëgg ñëpp moom lan bëgg bu ngeen ñu gisee ak bu ngeen ñu gisut barke Sëriñ Tuubaa bu leen nu bàyyi ginnaaw te bu leen nu botti am ñu ku dut yéen barke maam Seera Fall yéen rek lan am te soxna jaar rek nu ñor kon ñu ngi leen di dénkaat suñu bopp bu baax a baax lu mën a xew ngeen di nu yóbbaale te di nu boole ci biir dimbali leen ñu ngir yàlla bu leen nu ba waaw duñ leen ba waaye duñ leen ba waaye buñ leen di ba barke sëñ Tuubaa duñ leen ba